jëf ami si internet yi ba Sénégal ak vendredi 3 novembre 2023 dal leen ay jàmm damboo ci yëkkati ay kàddu wax ko nag ci opposition bi mooy ñi wootee ay opposition seen bopp te nekk ñu opposition nguur gi leen liggéeyal moom mii nag génn na wax na daal waxoon na leen te àttu na leen ba ñoom sax contact nañ ko wax na daal dinañ bàyyi moom nag damboo mooy leen a xamal ne moo ngi leen di diglu boo leen ñëwaatee rek bokkaatee ci langue gi rek duma leen wax dara mooy boo leen defee di jaay loo xamante ni si ne daal waxoo leen ko di ngeen xeex opposition bi daal boobaa nag ma dalaat seen kaw moom mii di Dame Mbodj wax na nag réew mi metti na trop nag ba tax na nag Macky Sall bëgg rek éliminer Ousmane Sonko ndax lan tëral na programme boo xamante ne si ne daal heure bu ñëwee daal Sénégal yi dootuñu sonnati loolu daal naqari Macky Sall trop nag ba tax na Macky Sall wax na daal loolu du fa amee ndax Sénégal yi di ngeen souffrir toujours loolu nag Dame Mbodj yëkkati ay kàddu nag te loolu lay bañ kon nag focus 2024